hello yéen ñii suñu mbokk internet Banlieue production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Boulangerie, pâtisserie, fast-food, pizzeria et traiteur waa kër Serigne Abdoul Karim Mbacké au pain doré ak Guédiawaye Wakhinane Nimzatt ñoo leen di may seen sketch Kooru Banlieue. ay waay Samb wax nga dëgg yaa war a tëdd nii daal di nelaw nii yow de ay nelaw yu waru la yow doo wéroo nga naan dangay nelaw yow laay waxal waaw kay di nga tiit kay tëdd ba heure bi ba naaj bii di leen lakk kay ngeen war a mën a bi di nga tiit kay. mais yaay lii kenn du ko yeewee nit. ah nu ma la yeewee dama laa yeewee nuñ dul yeewee nit. kay toog bismillah rahmaan rahim. naaj bu tàng bi dama xamul ko ciy doxee xanaa wóoroo. su ma wóor da laa tee dox say soxla ah boo wóoree nag moom di nga dox say soxla moom ah ana soxna si moom. daa def marché. kan baax na yéen a ngi si jàmm. ñu ngi sant bu wér kay. kon nii daal ngeen def nii. fii daal ngeen ne. ñu ngi sant bu wér. ah kon baax na kon yow daal kon fa nga téye daal fa nga téye nii rek. ne fa rek def may leen ma ki ma bëgg ngeen bañ ma may ko sama bopp. kon da nga may sa bopp nii. waaw. waaw kon baax na loo ci góobee gar ko de xam naa ci dara. baax na moo taxit maa ngi koy gar. waaw kon gar sama suukaru koor de laa jël si. ndax fu yaakaar naa ne jéeg yu baax yéen jox nañ seen goro yi bu yàgg suukaru koor ngeen di toog di xaar ba ma leen di laaj suukaru koor xam ne kooku moom du jéeg bu baax. xanaa tey nga soxla suñu suukaru koor. ah. xanaa tey nga ko soxla te suukaru koor sax bu njëkk ba da ngay toog bañ indil la ko mais doo wër si. kër yow de bu ma toogee du ngeen ko indi ndax yoru leen du suukar balaa suukaru koor da ngay toog ñu indil la ko. du ngeen ko mos a indi ndax yaakaar naa ne yoroo jéeg bu baax jéeg bu bon nga yor kon bu ma ko dee xaar dinaa fande. bu ma la yaakaaroon yow kese ci suukaru koor yow xam nga ne da ngay laaj suukaru koor pour plaisir nii mais suukaru koor bi lay jox doyoo ko dara. waaye xam nga ne war nga ma kaa mën a jox. waaw nga toog xaar bañ indil la ko. du ma ko xaar ndax dama ko dul gis ba di ko xaar. toogal mag maman dinañ fa ñëw indil la sa. suukaru man kooku tudd may tuddam yaa ko tudd. waaw tudd ma ko de. man tuddoo daal yow laay laaj sama suukaru koor. comme que tere nga te bàyyi nga gis rek di nga yàgg sa puqus gii de fii di nga fi yàgg de di nga fi ne dojj de ni nawetu daal. am yàlla yàllaay bul ñàkk yàlla. loolu doom boo ma ko waxee du ma saf. waaw. man sa ndey nga toog fi naa man am yàllaay bul ñàkk yàlla daal yor ñëpp yaay booy. na leen leer nag suba fajar maa leen di yee jël si sama suukaru koor li ngeen di ñàkk jom yow ak sa jabar ñàkk ngeen jom talab nga nuyul ñu waa kër gi. buñ leen laajee. sama yaay mi sonnewul te osé. fan laa war a jëlee suukaru koor mère bi bu jàppee du ba de. oui ça va. maa ngi fi. maa sant yàlla bu baax. donc boobu ba tey yaa ngi may woo ñu toogaloon la man xam nga su ma la waxee dinaa ñëw dinaa ñëw. donc wax ju bëri jaru ko si gisante nañ li ma bëgg mooy condition yi laa bëgg ñu dox si man ak yow. quelle condition la. benn vidéo bi moo ngi ak man yow xam nga loolu. tu sais très bien que ne vidéo bi moo ngi ak man. soo ma joxulee 200000. nga fay sa jabar dinaa la siiwal yow ceebu waalo sax yaa koy gën a siiw parce que jabar man xam naa sama ko wane vidéo bi ak ñàkk fay di nga ko masawoon yëpp joué seen diggante jeex. waaw vidéo bi mooy ak man moom laa gardé. Boss wax ju bari nag jaru ko. Boss
xam nga lu ma lay ñaan nga seet ci yàlla ak mbokk ak koor gi yow nga bëgg a jël vidéo bi nga tax sama àdduna. père yow bi ngay def loolu est-ce que seet nga si yàlla bi ngay lekk banaan seet nga si yàlla kon xoolal moo waxu seet yàlla. man nangu naa ne damaa juum damaa bëgg booy nga jéggal ma te yàlla tax. def ngir yàlla jeex na fi. boo bëggee jël sama àdduna lëmbaaji ko nii ci internet bi bul fàtte ne damaa war a ami doom ba ami sët. père xoolal wax ju bari ji ay discours Aliou Sall yi jaru ko si. gis nga sa àdduna mu yàqu si yow la des man li may laaj nga may jox. waaw léegi condition doo ko vidéo bi non non loolu laa mën sama joxul loolu moom li ma wax dama dellu ginnaaw. gos wuy ma. maa lay dégg. dimbali ma ngir yàlla wàññi ko. père xoolal. waa léegi man damay dem aw ma temps. waa léegi mën nga ko wala mënoo ko. waaw mën naa ko. ok xaalis bi mën naa la ko jox léegi. waaw mais fasa jabar gi doo ma dimbali ngir yàlla nga dindi. li ma la wax du ma si dellu ginnaaw ñett yooyu mooy am wala yow déggoo ma. non dégg naa la damaa bëgg nga dimbali ma te voilà instant bi nag temps amul dama war a dem def leneen dama fi yàggal li ma la wax ngay def mënoo ko voilà ñu xool lu ñu def quoi aw ma temps boobu. soobee yàlla ndaw si bu ma ndogoo pare naa ko fase. waaw kooku moom boo ko defee dina ma leer. léegi xaalis baa ngi nii. waaw. léegi non déedéet comme condition nga ma tegal ba bëgg a yàq sama àdduna ma ne sama condition mooy génneel vidéo bi nga supprimer ko sama kanam. non loolu kay du problème boo ko supprimer léegi ma jox la sa xaalis. loolu kay du problème supprimer vidéo bi. mais sama xaalis sama loxo rek. yow kay xaalis baa ngi nii am bu la neexee sa téye ko teel. voilà supprimer vidéo bi ma xool. waaw lu ci dossier kii. demal corbeille demal fii nga di doon. waaw yaa ngi gis. waaw dindi. xaaral ma téléphone bi jox ma téléphone bi. mooy noonu xool loolu neex. voilà. léegi li ma warloo woon ak yow def naa ko. teel xaalis bu baax bala moo wadde. li ma warloo woon ak yow def naa ko. waaw c'est bien. kon daanaka mën nañoo tàggoo. waaw instant yii aw ma toogal booy. jaajëf yéen ñi abonné Banlieue production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime